asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mbokki àddina mbokki réew mi dafa am lu may leeral lu ndaw loo xam dafa xew fii ci Tivaouane bu Seydi El Hadji Malick Sy ñi may suivre ci sama page Mame Ndokh TV ci YouTube bi ak ci Facebook bi ak ci sama WhatsApp fu ne nit di ma fa wooye ci àddina bi Espagne Italie fu ne fu taalibe Seydi El Hadji Malick nekk te di ma suivre wax ni ma dañoo dégg benn dégg-dégg ci Tivaouane te dégguñu la nga communiqué ci looloo waral ma ciy wax mais ñu bari woon nañ ma ci suuf ma wax leen ni leen loolu duma ci communiqué ndax nag ñun Seydi El Hadji Malick dafa am nu munu yare te ma dégg ci Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum mu wax ni Seydi El Hadji Malick moo waxoon ni innal karamaatu haydun ba bayit ba yegg mu ne karaama ñun bëgguñu ko cheikh sunu wasila moo ko bañ waaye may wax ni nag li waral man duma ci communiquer mooy Seydi Aboubacar Sy borom bonekaare bi daf ñoo wax yu gën a garaaw lii mooy Serigne Babacar Sy moo waxoon ni man Babacar Sy su ma rusul woon sama baay Seydi El Hadji Malick Sy ku ma woo ci photo ma wuy la loolu gën a garaaw foofu te bés bu jot yow mi may dégg di ma seet xam nga ni nekk nga ci ruq bu gën a profond fii woo Cheikh Seydi Aboubacar Sy mu fekk la fa fajal la sa soxla li may wax bu dee dëgg commentaire ma fii fi nga jaar ak Babacar Sy mu wax beneen wax mu wax ni man suma kaañ juróon kaañ du teema nekk xalifa cheikh doon Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy wax booboo gën a garaaw lii bi ci des mooy Cheikh Seydi Aboubacar Sy borom bonekaare bi bis bu jot mu wan lu gën a yéeme le 13 mars bii ñu génn ku ñëw Tivaouane xool li fi xew xam ni Cheikh Seydi Aboubacar Sy nag mbiram dépassé na yi waaye nag boo solee sa dàll ñëw Tivaouane sol sa dàll dem ci école bi te école bi nu wax ni fa la xewee soxna Ummul Xayri Sy doomam bu jigéen borom waañ wi lanu ko tuddee waaye boo demee ca école bi ñu tuddee soxna Ummul Xayri Sy doomi sëñ Aboubacar Sy jooju dugg ci classe bi boo jàkkaarloog tableau bi nag boo xoolee li nu lay wan Cheikh Seydi Aboubacar Sy ngay gis na leer weddiwuma ko ndax man aussi duma weddi lu ma gis bi ñu ko photo wan ma ko ma xool ko wax dëgg yàlla sama xel ci Serigne Babacar Sy la dem waaye nag ñun yooyu yóbbuwuñu ndax ñun kat ki nu ko séqal di doomi Seydi El Hadji Malick Sy ji jooju di magi Seydi El Hadji Mansour Bal Qawmi ji jooju di magi Seydi El Hadji Abdoul Aziz ji jooju li munu wan daf noo yéem ba yooyu duñ dépassé waaye nag boo xoolee photo bi ci tableau bi da nga naan kii moom Serigne Babacar Sy na leer waaye yooyu nag ñun yóbbuwuñu mais man nag dama part personnel alxaaji Mbégi Diop borom Mame Ndokh TV damaa wax ni loolu duma ko communiquer ci sama page YouTube duma ko communiquer ci sama page Facebook duma ko communiquer ci sama WhatsApp ndax yooyu kat man damay bañ dugg ci nit jaar ci à travers sama page wax ci sa kilifa lu la neexul loolu moo tax filmé wu ma ko looloo waral dugaluma ko waaye nag boo demee ca tableau ba moom boo ko xoolee sa xel ci Babacar Sy lay dem alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf